du day commencé tëjal ma sa bopp bi c'est parti asalaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal TV ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk yéen a ngi seen bi émission Barada ki kaas waxtaan Cambouche nee naa la fii no stress la ñuy dund ba tax na dañoo ñëw fi nga xamante ne moo di Almadies fas yéene waxtaan ak jeunes yi nga xamante ne dañuy dund li ni mel sama droite maa ngi ci ànd ak ki ñuy wax Mamadou Camara ma bàyyi la nga nuyoo. bon maa ngi tudd Mamadou Camara. maa ngi leen di jaajëfal ci invitation bi. yokkal sa baat tuuti looy charme yi. non du charme xam nga rek yaa ma gën a xam. oui am na ñuy job ci côté bi tamit dañuy bañ a dérangement bi tamit. d'accord lépp ci la bokk. maa ngi leen di jaajëfal ci invitation bi ndaxte dama jàppoon gars yi woo ma. il fallait que ma ñëw causer ak yéen kon ko waxtaan la moom. jeunes yi boo leen nekkee foog ñu toog waxtaan. jokkante ay xalaat. am na solo waaw ci am na solo sama gauche nag maa ngi ci ànd ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Rokhaya nag xamal leen ko bu baax bientôt dina ñëw fi nga xamante ne moo di Sénégal TV Rokhaya nuyu naa la. asalaamaaleykum waa mbokk Sénégal TV. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar. mais charmel ma sama caméraman bi. waaw man maa ngi tudd Rokhaya Gueye maa ngi jóge ba Kaolack. waaw. mais yaa ngi dëkk fi nga xamante ne moo di Almadies waaw fi laa nekk présentement waaye nag ki may présenté dootuma ko présenté ti nee naa la ki mooy borom teg xel ki nga xamante ne moo tax xale góor yëpp seen xel yi daane fees ndax lan teg xel gi muy def ñu koy wax Zeyna laa lay tegale Zeyna nuyu naa la. maa fay naa la di la jaajëfal nag te nga di la wax nga bàyyi loolu parce que man dañ may teg xel te bu ma kenn xel. Mbadou di jaajëfal mbokku téléspectateur Sénégal TV am mbégte kontaante saa su nekk di ànd ak ñoom. rawatina internet yi daal yaa ma gën a xam. waaw gis nga am mbégte bu baax nag ma invité la sama biir émission Barada ki kaas waxtaanu Cambouche nee naa la no stress la ñuy dund wax lu ñu neex def lu ñu neex ba tax na nag tey dañuy war a wax li nga xamante ne moo soxal jeunes yi muy lan mbaraan gi dañ ko wax ci góor ñi ne déedéet du ñoom jigéen ñi la jigéen ñi nag nara bañ loolu duma ko d'accord parce que jigéen ñee def Zeyna nga xam loolu loo ci xam jigéen ñi nga xam ne dañuy mbaraan rek bàyyi ñu dara jaaykatu daal de yëpp jigéen ñi dañuy mbaraan mais dama naan du ñëpp tamit parce que foo gis rek côté bien positif am na lu négatif ca wet ba tax na du ñëpp tamit mais am na ñu ko ciy def rawatina nag suñu mbokku góor yi léegi moom doxuñu lu dul ci mbaraan di ay woo sax lan lañ lay laaj looy njëkk a def looy liggéey soo ne defuma dara justement t'as tout compris boo deful dara may ma rek ma daaneel góor ñi léegi sax dama naan léegi phénomène bi si ñoo dàq mbaraan kuy mbaraan te mbaraan ça prend du temps chaque jour ak ki nga war a seeti ak ki la war a seet si nga war a woo ki la war a woo ak ngay communiquer keneen ki nekk ci suuf di rey boppam ba tax na naxante bi daal dama naan jaru ko nag loolu laa wax man. waaw sama góor dafa mel ni moom d'accordul ci li nga wax li nga xamante ne moom la jigéen ñi di def léegi moom daf ko def contraire bi jigéen ñi dañuy mbaraan wala duñu mbaraan. si jigéen ñi ñoom mbaraan rek la ñuy def seen live yëpp mbaraan la. yaa wax li jigéen ñi lu nekk lañ am xoolal façon góor bu nekk am nañ ko. xoolal léegi moom dañoo mel ni jigéen yi léegi dafa mel ni ay jigéenu universel. maanaam jigéenu universel mooy maanaam daal da ngay gis ko yore jigéen boo xamante ne am na benn far boo xamante ne jaaykatu dàll la soutien ay lipo lèvre xoolal loolu lu neex xoolal jigéen bu nekk ñoom xoolal dañuy wax ne benn jigéen nag mooy salaire la benn doomu aadama mooy dem wax la leen nag loolu nag ak ay jigéenam parce que jigéen waaw loolu nag ni nga ko waxee ak ay jigéenam noonu la nekkee ci am ay góor ak ay góoram waaw léegi dama dégg ñu ne ñoo dàq mbaraan jigéen ñi te loolu dama ko gis sax man moom en tant que man li may wax moom personnel jigéen ñi ñoo dàq mbaraan non man ndax man mbaraan ni ma ko gisee perte de temps peut-être que war nga seet bu baax nga mën a nekk ak moom au lieu ngay dem di raat fii amul njëriñ jamono ji ñu toll dama dégg jigéen ñi ñu ci ëpp xaw ma ndax yéen da ngeen di mbaraan wala mbaraanu leen mais nee nañ mbaraan gi dafa dox fan lañ ko teg waaw mbaraan gi dafa dox ba tax na soo toppee mbaraan dangay dem ba dangay bàyyeeku parce que danga naan su ma naree dem liggéey am benn 60 000 mën naa ko am ci benn jour mais am na ñoo xam ne dañuy liggéey di mbaraan mais mbaraan lu nekk mën na la ci fekk aussi baaxul de am na ay conséquences yu bon sax loo xam ci sakkanal te sax góor tamit benn côté dafa am moom lim lay jox ci poosam mën na ko liggéey suba mu amaat ko yow nag yaa xam loo fay joxe ci sa mbaraan boobu noonu parce que tamit nee nañ gars yi dañ naan lekkante la góor ñi dañuy lekkante jigéen ñi lekkante ak naxante mën nga nax aussi mën nañ la nax xam nga ku nekk danaan du ma pett fu may joxe dañ may jox amaana sax am na ñi nga xamante ne dañuy def te yàlla tax xam nga
di joxe te xaaruñu ci dara dañu bëgg di def di jàppale ki ñu nekkal parce que xam nañ ne ngooñ xar sa ku koy wax danga koy jox ngooñ mu lekk loolu moo waral ñu lay jàppale mais am na jigéen yi nga xamante ne aussi da ngay jóg pour jàppale leen uniquement pour ñu dem ci kanam ñu naan dama koy lekk ak sama dof beeg sama jëndkatu crédit beeg sama jënd beeg sama genre affaire yooyu. te yow doo def noonu. non man taluma lool parce que kuy gàddu sa saak di xëy di dem da nga bëgg loo terale sa bopp. mais ñi fi gàddu saak est-ce que xam nga ni ñoo dàq mbaraan. waaw ñoo dàq waaw ñàkk gëm sa bopp la roqee loo wax léegi loo bëgg a wax foofu. man moom lu ma bëgg a wax mooy lan ñi mbaraan moom dañoo bëri waaw mbaraan moom bëri nañ trop mbaraan moom baaxul te mbaraan sax day yàq valeur jigéen day tax doo amati benn valeur loo gën a kii li nag muy mbaraan muy ci góor mu ci jigéen jëkk loolu lépp lu doomu aadama di def rek comme genre mbaraan yii nii daf ci narut a fës fës bi moo ci ëpp parce que yow da ngay xalaat ni demain tu seras quelqu'un comprendre mun nañ la cee xoolee mun nga am fondé famille ba nga am ci ay doom say doom mun na kenn toog di conseiller kenn rek ñu ne la ñun gisoon nañ sa yaay wala sa papa lu mu daan def yow après tu n'auras rien à dire noppi rek nga ci am kon lépp lu ñuy def rek nañ ci maandu c'est que man su ma gisee mbaraan léegi nii damay wax ne maanaam ñi koy def gëmuñu seen bopp waaw ndax boo gëmee sa bopp doo dem ku doo war a yow daal da ngaa war a nekk femme indépendante nga war a nekk boo waree xëy di dem daan dool dootal mbaraan femme indépendante nga war a doon ndax da ngaa war a dem ñàkk jëriñu loolu la boo gisee nag góor gu baax nga dem nekk ak moom muy kenn mais pas ngay dem di cuuc capp fii ndax loolu day tax jigéen yamatuñ ci kenn de waaw loolu moom moo bëri man maman d'accord ma ak yow si yamuñu ci kenn maman bëreetul nag bëreetul ñu yam si kenn non yow mii nii di wax yow yamoo ci kenn waaw loolu moom mii di wax moom yamul ci kenn yow aussi yamoo ci kenn xam nga dañu nekk Zena sa sëbëy bàyyi ko rek moom sa sëbëy waaw bàyyi ma par exemple sama mag ju baax Khady Ndiaye ni ne yaa création moo fa jaar xam nga ne sama magu xol wuy ma waxuñu loolu magu xol xam nañ magu fu mu jógee mu jógee sama mag xoolal télé laa nekk nii mbokk Sénégal TV chauffeur bi sama mag moo ko jëndee ci copinam bu jógee ba États-Unis jox ma ko donc sonn ma ci mbaraan gi dafa bëri trop ba tax na nag soo jógee di jaamu yàlla rek bëgg a teg teral sa ay ñaari waajur di nga tal leneen lu dul nekk fii di ko wekk ci xale góor yi gaay bu ñuy mbaraan dañuy fàtte jaamu yàlla mais nag xaalis gi xam nga bu bëree nag doo seet loolu yëpp bu ñuy mbaraan dañuy fàtte yàlla am na de loolu la ñuy fàtte loolu lañ jël dox def ko business waaw business lañ ko def commerce koo gis mu ngi mel ni mu war a mel te bu la waxee fan la jëlee xaalis bi mooy loolu ñàkk gëm sa bopp la parce que tamit nit soo gëmee sa bopp gëm na yow da nga ñaari loxo mooy takk tubay te mooy takk sër tu dois être indépendant justement kenn du la nekk di la teg benn fitna àdduna fekk si ma fii ak ñëwal sama kër ak dox na ni ak di la manipuler jeunesse léegi bi moo amul mais xamuñu loolu ñoom duñ sa rendre man am na lu ma ñoom seen plaisir rek moo leen neex ñoom daal la ñoom xaalis rek ñu ne ñoom xaalis rek ñu ngi topp ci mbaraanu jigéen ñi góor ñi dañ ñëw si góor tamit ñi dañuy mbaraan waaw macha allah dàq mbaraan te duñ ko wax parce que léegi góor ñi ñi mbaraan cu capp rek góor ñi da ngay ñëw sax mbaraan gi ban genre mbaraan la man damaa bëgg nga leeralal ko mbokk internet Sénégal dañu góor yi léegi dañu am habitude dinaan duñu génn cas social jigéen mi nga xamante ne danaan jox ma ak may ma yoru ma waaw mais boo gisee sax dañ lay laaj ba xam lan ngay liggéey mais loolu lañ lay wax qu'est-ce qui fait dans la vie ci yéen a ko ci yéen lañ njëkkee waaw xam nga rek góor moom dafa bëgg lu yomb góor ko am ak jigéen ko amal njëriñ rek la mën a nekkal ko amulul njëriñ mais est-ce que góor sonn par benn contre côté ba tax muy mbaraan jigéen non parce que des fois nag da ngay waaw des fois moom day am day jot nga ne jigéen bi di ma mbaraan di ma mbaraan damay venger wu xam nga day am loolu góor des fois day am wax la yàlla ba mu defee si alxuraan dafa ne na góor ñi dem liggéey teral jigéen ñi mais ba jigéen ñi tamit ne dañuy kii nam tuddati dañuy parité justement léegi moo tax nag góor ñi tamit xaw a bàyyeeku kon maanaam daal su ma déggee li nga wax parité gi moo tax ji góor ñi di mbaraan ci parité xam nga lan moo tax d'accord jigéen mën nga dem liggéey mën nga gagner sa vie mën nga am lépp loo bëgg teral sa bopp teral sa mbokk ak képp koo bëgg a teral mais n'empêche que mun du àdduna du neex ba nga jiite juma mais xam nga góor ñi ma ñëw wala nga jiite juma wala nga jiite góor mënul nekk xam nga góor ñi ay catégorie lañ am na ñoo xamante ne dañuy gis góor goo xam jigéen joo xam ne day liggéey ñu dugaat jigéen joo xam ne day liggéey ñu demaat aussi seetaat jigéen joo xamante ne boobu xemmem lay doon mais soit forme bi moo lay neex lii moo lay neex waaw loolu day bëri du xaan ku am oto ndax lan dafay bañ mu yeb ko loolu man gis naa ko aussi benn góor maanaam jigéen maanaam moom du liggéey koo xam ne dafa am kër boppam ba pare am otoom am xaalis di gérer këram comme nu mu waree waaw loolu maanaam loolu day bañ kooku yeb ko day bañ mu yeb ko maanaam yéen loolu ji góor bu baax ngeen ko jàppee daal góor bu baax la ndax boo nekkee góor yow taxawal soo nekkee góor normalement yow ki ngay dem ba di ko takki loolu xam nga ñoom lan moo tax góor ñi di bañ loolu ndax des fois jigéen bi day am oto wala dem ba xeeb jëkkëram
waaw loolu boobaa parité lañ fay dugal Parité ndax lañ dañ naan mais kii maa ko ëpp alal maa ko lit alors que chaque jour góor moom mooy nekk devant est-ce loolu que day mos nga indi dund loolu lu mel noonu non man moom dundaguma ko ba tey. da ngeen di ragal daal dégg naa ngeen ne da ngeen di ragal pour doxaan ki nga xam ne dafa am kër wala mu nekk xale pare comme niñ koy waxee daw ay parce que fere rek léegi daal xale pare rek nga fiy gis xale daw jigéen ñi waaw, dañoo vraiment. maraan ba am kër oto am kër xaaral nag loolu mooy problème bi nag da ngay gis xale bu toilette fii ba jekk génn fii nga yaakaar ne fekk xaral un faiseur de malin la. faiseur de malin mooy lan faiseur de malin lay def di dem abbi ay yére sol yaa ma gën a xam rek di teg ay sa. ñun nag lu ñu sol ñun nag li ñu sol ñoo ko moom loolu koy góor ñi ñoo ko dàq non xaaral leen rek may góor ñi ñoo dàq loolu sa modèle sa bàyyiwuñ dara même modèle même ay société sa dañ koy modèle am bi nice na ci abu ma sa modèle bi dafay ànd ak sama tissu bi. mais modèle même ay kaw sax dañ koy am léegi non loolu yëpp xale. day summi yow nga ñëw sol duñu xaar sax ñu fóot ko loolu doy na te waar fii nii pour man ku gëm sa bopp am valeur bëgg lu baax Waaw. boo soxla sax loo am doy loo ko. ñun nag loolu loo am xale doy na yére kenn mun yooyu man loolu tiitaruma gel bu solo di jigéen bu solo dugg ci oto di dem nii parce que non loolu tamit nit à part jikkoom ngay loolu xool comme nu tiitaruma ma am habitude chaque jour Waaw. rek di wax ne kon jikko yow la. daal góor ñi nga xamante ne dañuy doxaan jigéen ndax am na alal ak am yooyu yow déet bokkoo man ci non bokkuma ci yooyu man su may bëgg damay bëgg te yàlla tax du ma bëgg ni naan kii diw dafa am lii am lee ay erreur mais yow am nga gen gel bu ma lijjantiwuma gel jabar laa bëgg te jabar bu ma dama bëgg lay laaj tontu ndax am nga question bi gen ndax am aw ma nga gel amoo gen Amoo kon gen. ngay xaar ba amoo gen ngay xaar non xam nga mais bu ma seetee man daanu naa doxaan nag j'étais un très grand coureur de Zipon dama teel a doxaan man ah bon kon ne yow garaaw dama waaw yow garaaw nga de nangu rek dama teel a doxaan mais mais daan après nga maraan dama ko def ba taay moo jigéen taxoon nga doon maraan ci Jigéen nga doon boppam maraan. dama doon baraan ay jigéen ba taay ba moo tax sama première année BFM sama échoué ngir ah yow moom am nga diplôme kii na am na diplôme am nga diplôme de kii am na diplôme bu maraan man dama doon génn 0 heure laa doon dugaat 0 heure lay génn sama gaale ñëwaat sama gaale 4 heures du matin loolu yëpp ngir jigéen mais après dama seet dem ko seet ci biir Amul ma benn ne chance. amul benn njëriñ sens, amul benn- avantage. amul avantage Non, non, vraiment. bu la wàññiwut doo la mus a yokk yokk ma ne bàyyi ma perte de retiré temps la waaw di ngeen